Avec le pouvoir viennent les responsabilités. Avec les responsabilités viennent les opportunités. Et avec les opportunités vient la corruption. C'était comme la peste. On était tous contaminés. Canaro. Welcome to Death Ghetto. Fucking too crazy cool. As you know, corruption is a fact. Many say they ain't ever gonna change. Foolishness. We gonna make a change. A change gonna come. Yo. La ajoul tout me ligueyal ken mu tad tad du ma nek ngay ni nalaw sen bour tu fay bokku na ci li may wagn après que daf tad man na la ki yal wul tanu discon telling ta bot flyer waru ñu xif tu ñu lek bip tu ñu nek luy ndey ngor su te li nga mom la nga xagn muy nek ta do bañ xam nga lima lay wax way du goûté segam fi jeriñam naw way ju le sikki segam fi jeriñam naw bal wax bi bal wax bi yaangi goûté fexal bu lo dundé Tekdil momay nekkal regal ko mo ndati ge reusel deggal habi ci fous metti bi ci bok lay tore di xous ku fare tu mous tegge ñu non da nga ciup man ñun yeggu ñu non talaf talaf bari bari ngay dundé bribery corruption buxum kan ci kaw lay tore ñu ci souf lay gaay ñun nekk ñu ba sour yaakar ñu topal ta xoli dem ba talaf bari bari ngay dundé bribery corruption buxum kan ci kaw lay tore ñu ci souf lay gaay corruption ñu gaay Kukai tunda fin la fek andil la fay trouble Noto askan bi ngay dugal ci ay poto poto say tom nga ouf ka topato Patrick Walk la sak bu ko nekhon ci ay waxtu rek nga tak ba peuple bi ngay tudal ci ta ñol len koy tudal luy ndayu korati bay ba hun ti saria ana fayu layu corrupteur kharam bi tek su duñu li nya yow akka la joxon say moro yi fal kañ def ko kala ci ñu tiri ngi te free yok ronga ñak lasi di ñu gëm lo démocratie sik nañ ñu jël di sank lu ko raw ñu tek sen tank rawale kañ brank bank ba ci boom yi kel if kel riba gën fi xif fan ngay wacce ak sa mir ne fay six kif kif yow bepp ngir six ma ci tra sandal ma avocat kulli tak der yor nga kan bi ak fexal waccok mom ñam bu lewul bi nga mbax dina la tek ciona mom sen pop lañ fi kenal ak ñu stop de kel lan fenal gëmu ñu corruption mo ñu trop yok ñu déception ak ka bari ci ay façon fop ñu agali bi mission ka du jagal ragal après me seul ci wara jubal bu tengal yon amutu fo corrupteur da ngay sent gi sa go ak ay ko tek sen de do di sa fa bi hangal do di sa do ba ke to roko tele fi tek ti li ci ngur gi ba ki ay opitoy opitoy Talaf bari bari ngay dundé bribery corruption buxum kan ci kaw lay tore ñu ci souf lay gaay ñun nekk ñu ba sour yaakar ñu topal ta xoli dem ba talaf bari bari ngay dundé bribery corruption buxum kan ci kaw lay tore ñu ci souf lay gaay corruption ñu ragal ku ngay dundé fi la fekk andil la fay trouble yo talaf talaf bari bari ngay dundé bribery ne ko am bari bari ya ko tay ay c'est que de lek ne dom gom amo deg deg dey buñu bañé sa gardi xey faktu ben jar bi dañ mer bi fen ngur gi fay lu mat bañ di lak ga ñepp doy lu kat papier yi genn waxtu ñu bay ñaxtu gumbe dundé li ñu yalla may badil badil jënda diplôme digal sunu tom e ga du palam bayyi jalkati téri xol fakkati alkati ñuy tek ci ay bërepp liggéey yu kay xam xam du jënd ak njaay sa xaaliss wonu ko li nga mën wonu ko kër yaangi daanu gañu yow yaangi kañu bañu taxé sa gat ñu sak la nga dafa at ñu dak le usine bi tek top ndax ñak compétence nga yok ñak nek gis ngeen conséquence talaf bari bari ngay dundé bribery corruption buxum kan ci kaw lay tore ñu ci souf lay gaay ñun nek ñu ba sour yaakar ñu topal ta xoli dem ba talaf bari bari ngay dundé bribery corruption buxum kan ci kaw lay tore ñu ci souf lay gaay corruption ñu ragal ku ngay dundé fi la fekk andil la fay trouble